yéen ñi daal ngeen daal xam naa ne wallaay asi mënul nekk lu dul bañ réew mi léegi laa doon déglu gone gu gàtt gi ne ci internet bi tey wax rek te nit député léegi gone gi ne Pastef tey wax ci télé Sadio gu ñoom bi Cheikh Bara Ndiaye am ngeen 2 minutes seen temps Sénégal am ngeen wallaay aju merci beaucoup. dama xam ne gone gi borom kii bi xap-xapal te ne woon ci Macky Sall Ismaïla Madior Fall lii ko Cheikh Bara Ndiaye waxal yéen dëgg la yéen bi ma ko wallaay Achim bi ma ko dégloo ba noppi bëgg mu woon lu dul ñu delloo si en arrière reculer waat am ñëw 2021 2022 2021 ma teg sama bakkan bi jeexal sama yaay ma forcé ko mu takk ndigam génn ci mbedd mi manifester suñ kër gone yëpp ma daggal leen salaire pour rek ñuy génn di manifester di xeex non lii mooy maanaam lii révélation yi di am lii xeetu yàqu-yàqu yi xeetu ñaawteef yi maanaam bu nekkoon 2021 mu xam na nii la demee ma gis ne mennum Ismaïla Madior Fall ñi ci des ñëpp jaar yoona mais mennum Ismaïla Madior Fall ci nguuru Macky Sall di doxalee nii mu doon doxalee képp ma fay suñu waa kër yëpp sama famille yëpp pour ñu génn manifester lii ngeen di ndax naan ñi doon toj réew meeg ñi doon taal ñi doon def berte bi nii man bokk ci ñiy def ay démo wallaay Achim bu ma maanaam mennum Ismaïla Madior Fall ak lim def yëpp pour ma dégager Macky Sall mu jóge fi kon man nii xamul woon ni ñuy def cocktail molotov kon dinaa ko dem jàng ji ñëw di def ay démonstration ci à visage découvert ci télé bii di jàngal ni ñuy def cocktail molotov pour toj pour yàq bu fekkoon loolu moo doon la mettre la pression sur Macky Sall ñii ñoo bon xam naa ne li Cheikh Bara wax de moom findi feer gii pour tabax benn kii bâtiment gone gi bëgg cee jël loo xam ne biñ ko tàllalee daanaka romb na Tamba di dem ci findi feer 35 kilomètres de fil pour courant ci benn bâtiment waaye 35 kilomètres de fil ndax buñ ko wëralee woon ci bâtiment bi kenn dina ko gisati 35 kilomètres moom lañ jënd ci fil pour installer benn tribunal waaye yéen Ismaïla Madior Fall mi moom xanaa yaakaar ne moom du dee gone gi ñeme na yàlla ban bu ci gën a rey nag mooy 82 climatiseurs nga ne climatiseurs yi nga jënd amuñu commande 82 climatiseurs clim bu amul commande nu ko nit di jëndee xanaa bi ngay jënd ndi moo xool néewoo ko sa waay ma xool commande climatiseur bi mu jaay la climatiseur bu mu commande nga jóge ci pour 82 commande donc nga waroon jënd 82 commande pour 82 climatiseurs nga dem jënd 1200 commande nee nga ci surfacturation daal man daal j'ai pas compris xanaa kon clim bu ne da nga koy jëndal commande buy wàññi jënd ko commande buy yokku jënd ko commande buy taal jënd ko commande buy fay ba pare wutal leen ay commande secours ñoom ñoo yëpp ay secrétaire commande buy fay nga wutal ko secrétaire adjoint ak peut-être xaw ma sax protocole ma teg gouvernement voilà j'ai pas compris maanaam climatiseur bu ne daa am peut-être li Ismaïla Madior Fall xam naa nag day bëggul sécurité rek bañ xam nga liggéey ba kii war a taal sa clim coono gi jàpp la loolu nga taal fekkoo fa dara moo tax mu wut commande boo xam ne pour taal képp la nga taal teg nee booy fay nga jël beneen commande boo xam ne pour fay la am boo xam ne pour wàññi la am boo xam ne pour yokk la am boo xam ne pour muy balayer la am boo xam ne pour muy statique la waaye ñoom commande yooyu ñoom ci boppam bu ci ne da ngaa am ay secrétaire maam ay commande secours
ay secrétaire rek ay adjoint ak ñoomin seen ay Ismaïla Madior Fall voilà nañ ñëw nag ci bâtiment bi ñu wax ne Ismaïla Cheikh Bara Ndiaye ko juumoo ci chambre yi nga compte appartement bi nga ne 50 millions nga ne ñu 2 chambres salon cuisine la sa diggante yàlla Cheikh Bara Ndiaye juumoo yow Ismaïla Madior Fall war naa toog ci télé bii ne par weer 50 millions lañ doon fay fi ñu doon loué man pour man sax cité lañ loué ab cité wu lëmb lañ loué nekkate benn appartement la lañ loué nii chambre ak salon ak cuisine ak ñoomin seen daan na moom la ñuy fay 50 millions par weer de location Cheikh Bara juum Cheikh Bara juum maanaam Ismaïla Madior Fall li mu doon def noonu yooyu yëpp maanaam ci boppam dans sa tête moom dans sa tête à l'intérieur de sa tête là je trouve la matière grise ci ban instant la yaakaar na rek loolu kenn du ko saytu wala peut-être daa jàppoon na nguur gi fi ne woon doon woon jeex dañoo naroon tàbbi ci dictature Macky Sall toog fee toog a toog moo njabootam ba kañ la ñu yàlla di moom ñun ñëpp ndax man xam naa ne yenn yi boo ko def lu mu gàtt xam nga ne moom yenn scandale yi boo ci duggee benn jour nit dina xëy wax ko wala rapport bindu ko wala rek yow sax nga juum rek ba juum ci say wax rek ba wax ko benn appartement nga jël ci alalu Sénégal di ci fay juróom fukki millions di ko ci fay weer wu dee ci benn appartement benn Cheikh Bara mii moo juum liirul maa xalaat jàngul biñ ne ko jàngal mu lànk ma fi ne nii bëgg a wax xaw ma ñaata appartement boo xam ne si peut-être immeuble haut standing peut-être moom la Cheikh Bara Ndiaye bëgg a wax parce que immeuble haut standing yi nekk ci Ndakaaru gi sax nga gis appartement de luxe lay doon am lépp ami piscine gardien lépp ci biir da ngay dégg ñu naan la 900 000 ak 1 million 200 immeuble haut standing yi nekk ci Dakar yëpp amul bu ci mën a yegg 50 appartement bu ma juumlee donc kon da ngaa bëgg wax yow kii la Cheikh Bara Ndiaye 50 millions yi Ismaïla Madior Fall di wax cité la ci loué wala mu loué ci benn blogu 5 immeubles haut standing ñu équipé ko am ay gardien jox leen personnel abal leen sax ay yu leen dëkkale am ay xaj yu garde gi yëpp peut-être loolu mën na cee fay 50 millions par weer waaye nga bëgg ñoo xamal ne appartement 2 chambres salon yi nga xam ne bi gën a cher Ndakaaru 700 000 francs la moom la doon fay moom 50 millions par weer ci suñu koppar Cheikh Bara ay Cheikh Bara wallaay Achim Ismaïla Madior Fall bu sama àq dalee suba ngay faatu yow suba yaa bon